asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba fukki fan ci rajab muy weeru ndayu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo benn fan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na li ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara li ñu ciy tere wacatu ko moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla muy aji wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati sunuy xol ci sa topp la allahumma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik allahumma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik xadisu bis bi jëleef na ci Kaab ibnu Malik yal na yàlla gërëm leen mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana bég xar kanam gi day leer ba mel ne dogitu weer te loolu xamoon nañu ko ci moom xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko an Kaab ibni Malik radiallahu anhu qaal kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida surra istanaara wajhuhu xatta ka annahu qitaatu qamarin wa kunna naarifu dalika minhu rawahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 6h18 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett tisbaar 13h47 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar takkusaan 16h47 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar timis 19h09 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom ñeenti simili gee 20h20 juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn di so 19h05 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróomi simili yàlla na yàlla nangul te nangul leen amin